وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان فكل نافس على الوقود وسالم وعابد وسود وطارق سترك التدليل وكل دل مئس وسيبليل فبدعائي يصرف البلايا وبرجائي يجد العطايا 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين رب العالمين رب العالمين ثم الأولياء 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 يا الله بالمصطفى سيدي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صالح الخضر وبصعيب وإيه ما إلا يا الله وبسليمان نوح يونس الياسعي وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داوود الكفيل عيسى لوط يا الله ويوسف وبي إسحاق وخيرهم من الأنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة تران ثم سمواتي جبريل ثم بدي كائيل يا الله وصاحب النفع إسرافيل قابل يا رب وقل علائي عزرائيل يا الله وبصامت ثم الأولياء إمام والعاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بسي نورين ثم بسي سبتين يا الله بمالك
في المسايا سافريا عنيفة أحمد المقمود يا الله باللوح والقلم محفوظ ثم بعرش العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء أبيه وأروق يا الله مالك صلاتي وتطيب على الله والعلي والأصحابي والأزواج يا الله وأصبر لنا علينا ربي عافية وقبلنا خسد في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتيا لسلين من الخيرات يا الله واسلك بنا نجا رسد وكفنا سلالا وترد ko defee kon xam naa nu dañuy jox imaam incha allah mu jéem a jàng xatma bi su ko defee bu ko jàng ba nappee nag leen lu ñu ci tegaat bàyyi di jàll lu ngeen ci mën a dolli yaat rahmatullah mel na oustaz li nga wax sax doy na sëkk waaye damay confirmer rek li nga wax bala ma jàng xatma waaye li nga wax man xanaa sant sunu borom tabaraka wa taala bu baax di ñaan yàlla mu nangu ñaan yi guddi géej gi ak bisu tey bii di yowmul asura di sant tam sunu rakk ju baax ji njuga deer nga xam ne moom moo sos mbir mu baax mii di jaamu yàlla muy ak cant ndax cant ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci la bokk sunu borom tabaraka wa taala moo ko ci alquran la in sakartum la azidannakum fekk yéen a ngi sant ma di leen ko kon njuga baye boo nga xam ne lii nga tàmbali sos incha allah kanam rek lay jëm ndax jaamu yàlla cant moo mel noonu boo ko tàmbalee te yàlla rek tax sooba yàlla kanam rek lay jëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jéggal nañ ko ay bàkkaaram yëpp yu jëkk ak yu mujj dafa doon naafila génn ko naafila ba soxnaam ni ko xanaa du yow la yàlla wax ne jéggal nañ la sa bàkkaar yi jiitu ak yu mujj yëpp ngay naafila mu ni ko loolu moo ma tax di naafila pour njukkal googu ma yàlla njukkale li ma yàlla defal moo tax ma bëgg fanaanee naafila kon jërëjëf njuga bi nga sàkkoo jaamu yàlla goo xam ni yaa ngi koy jëmee ci sant sunu borom macha allah yàlla yàlla saxal te incha allah kanam lay jëm ndax ñetti façon sant yàlla dafa am ñetti façon sant yàlla mooy sant yàlla gi nga xam ni danga sant yàlla ci sa biir xol yàlla defal la xéewal nga ni fa ma bikum min ni'matin fa min allah nga sant yàlla bu baax ci sa biir xol ak sant yàlla jëf mooy sant yàlla gi nga def nii woote nit ñi ñu jàng alxuraan jàng ay xasaayit nga jënd ay nag yu bare ak i gàtt innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuridu minkum jasaan wala sakura te yàlla rek tax nga def ko duma ci dellu si ko ne xam na ni soxla woo ci dara ndax joxoo kenn leetar kon yàlla rek moo tax nga def ko cant googu mooy ihmalu ala daawuda shukran moom itam beneen sant la beneen sant bi ci def itam fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon macha allah ñetti sant yooyu yëpp daje na ci bisu tey bi yàlla nañ ko muurloo ci barken bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon kenn ku nekk beesali yéeneem jàng suratu ixlaas ñetti yoon ñu fas yéene jàng xatma bi incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير عرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيخ اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدخام بخير مدخم أو إسهار بخير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جسم أو إحراب بخير مكان واكتبهم منا على التمام والكمال والمحسن من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الخفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البحث واهده رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان واسكننا في وسط الجنان واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وسرنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والشكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سيدنا بسنة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سهادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسن حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سمن سنان. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال سكان وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سنان وبالشين شفان وبالزاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالساء سفرا وبالعين علما وبالغين خناء وبالفاء فلاحا وبالخاف خربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الأليف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين
وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. من فرج ومن كل ضيق مخرج من كل فاحشة جميلة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. nii mu ko tege itam nag seetlu nañu ko bu baax a baax a baax natt nañu ko ci it nag waaye li Alxuraan waxoon rek loolu la wax ndax moom ba démb rek dafa may nettali ni ma yow damaa déggoon nga wax ni borom bi nee na wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. yaa ma déggoon nga wax ni kuy def ngir yàlla da ngay def rek ngir yàlla li ngay def doo bëgg ku la ci fay doo bëgg ku la ci gërëm ba tax na moom cant gii nee na duma ci jox kenn benn leetar dama koy def te ngir yàlla rek tax te xam ngeen ni bari na koo xam ne kuy woote cant wala muy woote xew-xew yu mel nii fenn fu nekk dana fa bind ay leetar joxe ko ndax xëy na maanaam yaakaar te koom goo xam ne dana ko dimbali ko moom nag laayul kenn dara xam naa lu waaye neexul ci sa jëm bopp nga def ko ca jafal ko ca bopp yaa koy xam waaye am daal def na loolu rek fi la ko dëgg ba tax na ni lii mi def yàlla rek moo tax kun ñi ngi ñaan mu gën a jëm kanam te mel na itam yoon bi mu ko sosee ba léegi kanam lay gën a jëm ndax ba mu ko sosee ca kër waajuram wa nekk ca biir kër ga ba yàgg kër ga xat mu yóbbu ko ca daara ja ñu nekk ca daara ja ba mu yàgg muy daara ja xat na ko yóbbu ca pénc ma ñëpp bokk ci kun nag dafa wax ni lii jëmmi boppam taxul waaye da koy def ngir ñu ñëpp jariñoo ko indi naa ko ci penc man mii koy di doxal day maa ñëpp noo ci bokk ya moo tax mu bëgg kenn ku ci nekk itam nga góorgóorlu taxaw ci itam sa kéemtalaay kattan te xam ne rek sa bopp nga ci taxawal su ko defee kon su ko defee fii ci penc mi ay waajuram danañ ci jariñu waa dëkk bi danañ ci jariñu waa réew mi itam ku ci sa wërsëg nekk da nga ci jariñu ndax bare na lool ñoo xam ne dañuy ñëw fekke si yend bi wala bu ñu mun a fekke si yend bi itam ñi fekke si guddi gi te lépp ay yiw la ak ay xéwal mu jëkkee lii nag mooy jëm ci borom bi subhanahu wa taala alxuraan moom dañu ko yàgg wax boo jaaxlee jëmal ci alxuraan soo kontaanee jëmal ci alxuraan lu la mën a yitteel te muy yitte ji dëgg bëggal alxuraan ndaxte kat waajuri kii mi ni da koy sant jaare ko ci moom muy waajuri sëñ Saalihu Mbakke di Seexna Ahmad al Xadim moom da ko bëggoon alxuraan la lu mu am alxuraan la ko may ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li mu tagg alxuraan gisuma kenn koo xam ne toog na tagg ko alxuraan xam ngeen ni mu daan def alxuraan da ko daan jël di ko teg ci kaw yi lalam du nangu sax tëdd ci lal waaye dafay bàyyi téere yi di ko wax ne ko yaa kitaaba karimu anta habibi wa xalili wa xabla kunta bibi di ko tagg naan ko yow yaay sama xarit yaay sama soppe te yow sax yaay sama docteur ma ne nag alxuraan gi noonu rek Sëriñ Tuubaa doon jëriñoo mu di ko jëriñ ba suñu joon yàlla tey ji loola mi ngi wuy ba léegi alxuraan mi képp koo xam ne fam nga ko sàkku ci yow wér te wéroo mbaa nga sàkku ci ak ndimbal te amula ci ndimbal mbaa nga sàkku xéewal ci alxuraan mi te amul yow yaa seetlu waa alxuraan moom na mu sell woon ba léegi ma ngay sell
ni ci Sëriñ Tuubaa jëriñoon ba fu mu ko yóbbu alxuraan yóbbu ko fa ba léegi ku ko def alxuraan danga ko gis moom moo waxoon ni téere bi lu ko waaye jàngati na nga ko jàng bés bu nekk lu néew ñetti isib adem tilaawata resil kitaab wala salaasata min al ahsaab loolu la waxoon lu néew da nga ci am ñetti isib jaaraama Sëriñ Tuubaa mu ni waaye njàngam moomee nag soo koy jàng adaaboo te jannibil xaraama fil akli wa sirbi wal kalaam sooy jàngal alxuraan itam nag te bëgg njàng mi nangu mu sell yàlla nangu ko da ngay teet mbooleem lu xaraam moo tax alxuraan ci baax ci sa wax looy wax na doon dëgg bul fen mukk waaye sa li ngay lekk na doon loo xam lu leew la li ngay naan na doon lu leew su ko defee soo ko defee rek jàng alxuraan ja mën naa nangu waaye nag di lekk lu leewul di jàng alxuraan it du baax nekk ci aw ñaawteef ak ci lu baaxul di jàng alxuraan it alxuraan ja du baax alxuraan sax gi rëpp ka nga xam ne da nga koy jàng te jaaroo ci ndigal borom bi subhanahu wa taala kon jërëjëf Ndiouga ñi ngi lay sant bu baax di gërëm yàlla na ko gën a yokk gën a wér ak mboolam ñoo ko bokkal ndax wax dëgg yàlla bi nga ko tàmbalee bu nekk at mu ci nekk rek moo dàq ma mujj ba dina seen ji li nu gisagun moo gën a neex gën a xum gën a am kattan topp ci li nga xam ne mooy doon jàll te noo ngi koy seet waaye dafa mel ne yàlla dong moo ci ne jërëjëf yàlla ji nga jiwut yàlla la koy borom ba fay bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fi daje itam noo ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ndig leen Ndiouga ndax it mënu ngeen toog ndax yitte yi bare na ndax wax dëgg yàlla Oustaz Babacar mi ak ñamu àndal ca daara ja jàng nañ fa fukki kaamil xam naa mënoon nañu koo doyloo waaye boole gi mi fukk ak nee na jàng na fukk ak ñett moo ko alhamdulilah balimina fukki kaamil ak ñett ñëw fu ñu ko jàng ñu fay jàng xëtum ba képp jaar na jóge si dëkk ak dëkk fekk si fukki kaamil ak ñett Fall ñoo ngi lay siyaar bu baax di boole mbégte ak kontaan waaye di sant suñu borom bi subhanahu wa taala mi ne boole ci waaw lu baax bi nga xam ne def lu baax bi te lu ñaari ngi mi la mën naa rey borom yëpp kon ki nga xam ne moo sabab bi bii ci ma dégg baax yi oustaz alaaji yal na sa borom bi guddal fan wi laaj njaga maa ngi lay dégg sànq nga wax yi nga xam ne moo aju ci bis bi yëpp te lépp di ay baax te damay wax toujours ni ko tuy ci poqutaanum bi lim rattkat baa ko xam su la yàlla baaxee ngay nitu alxuraan nekk fii ci dëkk bi di saytu daara ju baax ji ñu sakkoo xam-xam ci dëkk bi di ko tedd ku baax sabab lu loolu suñu waaju nun ñëpp yàlla wërtërgoon nu ko ten mu nangu ko ba yu baax yëpp soq koo ci leeram cëmb yu baax yi yàlla rek tax mu di ko def te jubluwaayam suñu ko wax xaadim borom nit ñi te moom ci boppam mu ne bu kenn wax kenn dara ñu ne ko balay si bi suñu mbàkki maaram lu tax mu ne lépp nit ñi jëf ci lu baax rek boppam la ko jëfal kon sëñ Ndiouga mi nga xam ne moom sabab lu bis bii te ànd ko dëkk bi ak waajuram yeeg kilifa yi nekk ci réew mi yàlla mi mën a yeggal yàlla na yàlla yeggal lépp yàlla na ko yàlla barkeel yàlla yàlla na ko bool mu fi ñaan imaam noo ngi lay jox sa cër ak sa wàccuwaay te di la ñaanal ci yàlla yàlla na yàlla barkeel ndax ku ñëw ci dëkk boo amee lettre bu jëm ci yàlla imaam rek nga koy jox kon loolu dogal suñu borom bi donc nag ko yàlla defee nga nangu ko waaye sàmme ko yar ak teggin ak laabire gu weef tooy ak di jëf lu yàlla gërëm noo dëkk te ko afakal la lu ñu fàng kenn du ko jeex kon dañuy ñaan ci yàlla rek bis bi yàlla na yàlla yeggale ko ci jàmm yàlla nañ ko def téeméer at yeneen bokku te lépp luñ def yàlla nañ ci am ngërëmal suñu ko Xaadimu Rasuul sama borom bi bool na ko dul ci yàlla yëpp foofu lay tënk sama kàddu rek di jaajëfal nag Léona TV ñoo bokk liggéey man ak moom ci rajo bi muy technicien di animateur waaye di xale baax lool yaru lool sawar nag ci këru diine yi man ëttu këru diine lay def émission waaye dafa may nekkal technique nu ànd di liggéey bu yàlla gërëm moo tax bi ma ko fekkee mu taxawaay bi mu war a taxaw ci Léona TV ma kontaan ci moom di ko béggee di ko joxaat cëram ak wàccuwaayam di ko ñaanal jàll moom te di ko yéene mooy Ndiouga Bey murid sadiq kon noo ngi ñaan ci yàlla yal na yàlla barkeel lépp imaam maa ngi jéglu sama kàddu nag ndax ko ci barma dañuy li duuf ci nag wi xajul ci cin li baa bu ca xajat duñ ko ca xajal waaye ñi fi nekk ñëpp laa war a saafonteel kenn ku nekk ma jox la sa loxo nu saafonte te yàlla rek tax ndax danoo nekk lu ci lu baax amul frontière yéen nga sëñ Ndiouga Déer mi nga xam ne moo sémbi lii lu baax amul frontière te wax naa leen sëñ Tuubaa Xaadim borom nit ñi dañuy bu kenn wax kenn dara ñu ni ko balay ci suñ Mbàkke maaram lu tax moo ni lépp lu nit ci lu baax rek boppam la ko jëfal waaye ku xam waajuram wu tedd bu baax wii nga xam ne barki dem ci gàmm ak porte nee naa yàlla nu ko wër tëgali kon nan ko nangoo suñu fukki loxo juróom dafa jël woyof
jël laa biir jël dimbalee te yàlla tax te li muy def ci loxoom dajoon bëggul càmmoñ jo xam te ko tooga moom jàng ci moom ab yat mi allah jaat la teel kon kooku ku muy sa waajur ngay leeram loo def ci lu baax doyu yàlla na yàlla may nu yàgg te fekk yu baax yëpp rek jërë ngeen jëf foofu lay tënk sama kàddu di sëriñ Birama moom Mbaye di communicateur traditionnel dëkk ci commune bu Léona waaye di mbokkum ñëpp bëgg ñëpp bëgg ko kon yàlla na yàlla tàmbal boole jàmm jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيشها بك وشريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الأنبياء والأولياء خزائن رحمته يقسمون رحمتي بين العباد ثم جعل العلماء ورثة الأنبياء الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen balu ak te di leen balu ak di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal nun ñëpp te boole nu ci kuréel kay fekk déwén te nangul sunu jàmm jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam barke yawmul asura waaw kàddu yi day mel na ne imam bi ak sëñ Njaga leeral nañ ci lu bare muy lu am solo lool dafa tolloog ni ko sëñ Barame waxe lu baax lu doy di gën di leeral xëy na lee dana tax muy gën di leer ci cant gi nga xam ne jëwriñ jógot da koy am di koy sant Cheikh Saliou Mbacké boo xoolee nag li ma wax léegi te maam Cheikh Ibra Fall wax ko ci Jazbul Murid dafa ni maa ngi sant yàlla da nu ni ko Fall ci nan ngay sant yàlla mu ni damay sant yàlla ci def gi mu def yonent yi ak wëlli yi ak borom xam-xam yi ñuy màngasee yërmande sunu borom ci kaw suuf yërmande yàlla moo gën a yaatu looy gis moo gën a yaatu suuf si moo gën a yaatu géej loo gis lu arasa kursi yi lu yàlla yaatu la rek ajanaak safaraak yëpp yërmandeem a ko gën a yaa ndax ci yërmandeem la leen sàkk yërmande yàlla jooju yàlla du def ak fas benn jaam di la ko jox bi ma ko wàccee da ko wàccee ci yonent yi dafa wàccee ay yonent jël yërmande ji dëxëñ leen ni leen ci bëgg demal ci yonent yi buñ demee ba yonent yi gisatul leen mu def ko ci awliya ulaa yi muy góor yàlla yi mu defaat ci yërmande ji sëñ Saliou doon ci kenn nag yàlla def keroog bi mu doonee xalifa mu jàng xësideg sëñ Tuubaa gi ni wax rabbi bi ma yasarul asxaana fa jaa mu jàng ko ci barabu sëñ Tuubaa bi dem ba ci yaa malikal mulki yaa man jalaana xawadin irham jamel wara ya hadin rada mu ni ku dul yàlla sama borom mi sàkk mi defani ëppoo ma yërmande ci mi defani dafa ko assumé ni ku dul yàlla ëppoo ma yërmande ci mi defani keroog la doon xalifa général pour murid maanaam loola mu wax nag da koy jëf day wax joo xam ne du ko wax rek not moo waral mu song ay xel koom ay daara dem ba ni jox leen ma gone yi ma def la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi kenn ku ne mu fay tàbbal yërmande moo dikk ba agsi fii yërmande ji mooy law ba agsi fii rek ci dëkk ci mu xéewal ko nga xam ne yàlla li mu xéewale yërmande yàlla nag mook mbugalum yàlla ñëpp a yem lu ci mën a xew rek dogalub sunu borom la nangu gi nga koy nangu mooy yokk sa ngëm ndax gëm yàlla day juróom benn yoo xam ne benn du ci ratte da nga koy gëm moom gëm ay malaakaam gëm téere yi gëm bis bu micc bu ko defee nga gëm dogal googu nag moo tax iblis échec iblis bi mu ne gëm na yàlla gëm na yonent yi gëm na alquran ak téere yi gëm na bis bu mujj waaye bi yàlla dogalee da ko reset nangul dogalu yàlla lu ko dal moo ko teg mooy ni yàlla defe doomu aadama muy sangu mbindeefan yi mu ni sujjóot leen ci mu ni kii daal maa ko jëkk a xew dàqun koo jaamu yàlla ñu ngi ma bind ci leer moom ñu bind ko ci fan bu lëndëm bu yàggul la xew lan moo tax ma di ko sujjóotal reseti ndigal yàlla dafa def ndigal ba pare ni lii laa dogal moom dogal googee nangu lu ko dal moo ko teg mooy ñàkk a nangu dogalu yàlla kon al imaanu bil xadari dafa bokk ci sarti ngëm yi moo tax maara day tëli bu la duggee mën ngaa faatu sax te doo deewaale ngëm ndax yàlla day dogal dara nga war ko settantal xam ne lii dogalu yàlla la nga accepté ko nangu ko di ñaan yàlla mu yokku yow ngay ñaan yàlla naan ma fay wala du ma ca def wala nangam te fekk lu yàlla dogal loolu dañu ko war di xam
ba bu yàlla dogalee dara moo xam muy lu wex naka ixaab wala lu neex naka sooab nu gëm ndax lii sëñ Saliou comme que magasin bi yërmande sunu borom la ci kaw suuf doon mujj xalifa général sëñ Touba ci njabootam gi mu mujj ci sëñ Touba bind ni lii in xaadatil ujoora wal masaliha bi tey wal jës bi inni Saliou fii mu ne mboolem doomi sëñ Touba yi kenn ku nekk bind ko ba mu des sëñ Saliou kenn di gis taalif téere bu mu taalif parce que lan nee na su ma bindoon kon du ma doon sëñ Touba ndax sëñ Touba dafa bind ak xasida ni bii mooy sama mujjug mbind fii mu ne doomam yëpp a bind waaye sëñ Saliou bindul ndax sëñ Touba nee na man maay Saliou waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy lii yàlla dogal nii li tax ñu xam ne dogal yàlla la bu doon jëkk a gëma am na ñu jëkk a xam njugub sëñ Saliou daan dem xel koom doonu fa noppalu bu dégg bëccëg ko tudde doom lu man na ne dañ nañ ci sëñ Saliou loo xam ne njugub mi boo demee daju ko ci mais yàlla mooy soo ko neex mu def yërmandeem yaxtasu bi rahmati man yaxsaaw li nga wax tey adduna bi ni muy doxee nit ñi ni ñuy doxee ci ay bien tey man li nga wax man cant gi keroog bi ma demee ba fekk njugo ci wana wi ak nag yi mu yeew dama amaat beneen yëg-yëg ni ndëkk lii dogal maa nangu woon naa ni lii lu yàlla dogal la waaye gën naa koo confirmer ndax man ba ma demee ba fekk ko fa ak coono ba ma ci am ak loolee ni nga xam ne pàkk boobee bu jaayoon nag yi na mu fay daal di mën a defee dara wala mu jëndi ko feneen waaye cant gi gënal ko xoolatul dara laa ni kii li muy def nii gëm na ko te am na lu ne ci gannaawam di ko bëmbax lu bokkul ak ay xalaati boppam kon lii lu yàlla dogal la sunu borom dogal nun ñëpp nu war cee xéewlu nag yooyu ngay gis nag ak yooyu muy saayir soos yi di ndawal geeg yooyu danaa ci nettali benn xisa ndax moo ko lay taay muy bernde li tax lekk ak naan di bernde mooy ni dafa am benn waa góor yàlla bu mas ci jaamu yàlla bare at mosula mooy yàlla dem ba yàgg muy xalaat ci boppam naa man daal li ma jaamu yàlla bu ma yàlla fayoon ci li ma yaakaar naa daal bu ma fayoon ci li ma ko jaamu nii rek dana ko bu ma nangulee daal ba yërmande ma ki yii waaye war naa mën a dem àjjana daal ndax comme que man muyu ma ko te ay téeméeri at ngi ni maa ngi koy jaamu ci normal mu fay ma dem àjjana di ci xalaat nii ba gëm sunu borom nag nattu ko ne ko benn tukki mu xëy laxas di tukki mu génn dox tuuti rek dajeeg beneen waaye ñu ànd ñoom ñaar ñu dox ba bëccëg añ jot waa ji génne ngiseem moom génne ay barkeelum di barkeelu moom na jotul yore ay yóbbaal mu bëgg añ waa ji ni ko deet kii kay moom mu ne ko xanaa doon ay mbokki julli mu ne ko léegi nag lii sama barkeelu la xanaa xamoo ni ñam tey bu tegoon fii nga woote ci wala ki nga woo sax nga woo ko waaye ñàkk pexe tax nga woo ko bu ñëwee wuy si bu ci lekkee bu yowmal xiyamee da koy fay ndax dafa ñàkk pexe rek tax mu woo la kon lii sama ñam la mu ne ko léegi nag mu ne ko man kat damaa sàggan li ma jaamu yàlla bariwul léegi te ñam bii laa am léegi dam comme que yow da ngaa jaamu yàlla lu ma téeméeri at yu yàlla nangu da ngay jël ñaar fukki yeeg juróom jox ma ko dese sa juróom ñaar fukk ak juróom te nga añ ba rek jamono ñooy waa ji ne ko loolu xalaatuma ko ñaar fukki at ak juróom moom du ma ko jënde benn añ mu ne ko léegi nag mu ne ko kon moom bañ añ mu ne ko kon baax na mu bañ añ ñu dem ba timis reer jot waa ji génne yaati reer mu ñëw mu ne ko lan mu ne ko ñaar fukki at ak juróom yooyu léegi jël ko tama reer waa ji ne ko taw naa mu ne ko léegi mu ne ko juróom fukki at laa lay jaayee reer bi wala doo reer mu ne ko kon nga bàyyi ko mu ne ko nan ko bàyyi ñu génn waa ji reer ñu fanaan ñu doxaat ba bëccëgaat waa ji dikk ni ko waaw léegi jël juróom fukki at yi tanu tama añ waa ji ni ko tawaat naa da léegi kay juróom ñaar fukki ak juróom laa la koy jaayee mu ne ko xalaatuma ko mu ne ko yaa xam boo dee dem safara da ngaa xaru da mu ne ko ndok ñu demaat ba timisaat waa ji dikk ni ko léegi nangu naa jëlal juróom ñaar fukki yeeg juróom tama reer mu ne ko daw naa téeméeri at yi laa lay jaayee reer bi wala doo reer waa ji boobu xiif na dafa nangu reer ba reeg mu ne ko voilà sama borom dafa la doon wan ni la jaamu yàlla li muy bare bare mën ngaa jaamu yàlla téeméeri at yu yàlla nangu nga benn tibu ñam nga def ko ci biiru ko xiif mu ëpp doole la nga doon jaamu yàlla kon fanaanee julli dëkke woor dem Màkka jëm ak ñëw ba nu bind la tuyaaba ju bare benn waaye di ko fekk fu xiif rek mu jox ko mu lekk ba rekk am tuyaaba ju ëpp ja nga amoon mooy bernde yi ngay gis moo waral sant yàlla bernde koy lal ndax doomu aadama lu mu mën a def lu mu téye ndiggam ba mën a jaamu yàlla moo ci jiitu kon bernde yi moom moo jiitu waaye nag cant gi du waru fee yam te da koy wees ndax bernde yi day dem ba kër goo dem fekk ko barki démb bayti bi ñuy waxtaan ci guddi lay xadar gi nee naa leen kii say maam jaare yi doon dajale ngeen koy génnee ci seen bibliothèque yi ñu ko yónni Poroxaan ak jàngaay yi Tuubaa yi ci kanam léegi dakk na léegi li ñu xewal mooy génnee xaalis
ak ay piis yu kenn solagul bu nu demee jox leen ko ñoom ñu dem ca téyeer ba ñawal leen waaye kenn dootul jël ay yére yu nu soloon daaw ak daaw jéeg di ko def ci ay mbuus di leen ko yëti yii di leen ëpp yii duñu ko bëgg yii di manqué léegi civilisation àgg na ci xaalis ngay wut ak yére yu nu lem wala nga joxe xaalis kese ñoom ñu dem jox leen ko ñu boole ko yére yu kenn mësagul a sol dem ca téyeer ba mu ñawal leen ñaw ba nu bëgg maanaam cant gii ndawal yii ak pomme de terre yii da koy dépassé day dem ba boo dikkee ambalong bu nga xam ne day doon ñu yëkkati ko teg sa loxo nga dem mooy cant gi ndax xaalis bi ñuy denc di ko nër te waroon koo sant Serigne Touba ci jaam yi lan sëñ bi santul sëñ bi ni sant amul woon poos kon bu nu ko royoon cant gi boo ci ñëwee bay dem ay ambalong lay topp yoo xam ne fii ba cant gi dellu si da ngay am looy barkeeloo ndax ma ngi fi te doy wunu ko dara ndax ki nga koy dencal bu dikkee moo lay ëppale muy sa doom loolu nag bu ñu demee ba cant gi jur leer yi mu war a jur bu ñu demee ba sotti ko ci suñu kaw bu ñu gëm ko ba ñëpp jàpp ci nga xam ne kenn ku nekk da lay njuga dana dem ba gis ñoo xam ne cant gi dana ko jaral loo xam ne jëralul ko ndax da koo tàmbali waaye ban dem ba ca kanam nga xool màggalu Tuubaa gi sëñ Tuubaa doo nga ko tàmbali woon boppam moo ci jëkk a def xarum boppam di ko tudde ko ak cant dem ba yàgg fii mu ne nii dëkk bu nekk naan yóbbu naa nangam nit ñi jël ko ci moom ba léegi kenn ku nekk da nga naan li ma ciy fare cant gi day dem ba àgg ci ndax nit ñi daanu dem ba gis xéewal yi leen yàlla defal xam ne war na noo sant yàlla ci jaam yi bu boobaa day dépassé wu to dajale fee nit ñi di teg ay mbanaaki yooyu déedéet gaawal gi bu nu ko jóoree fee yow kay yaa yóbbu sa bool dem tibb ba la doy nga dem jël ca pomme de terre ba dem sa kër waaye dañ naan loolu doolu jël ambalong bi yóbbu ndax yërmande sëñ Saliou ëpp na loolu li may wax nag boo xam bu dee keroog ba fi sëñ Abdou Khadir jógee sëñ Saliou doon jël benn xalifa man yàlla dafa maa dimbali ma bokk ca ñi yendoon moom ca xëy ga mu toog ci njoowaan sol yetti mbubb yu bokkul njoowaan gi xotti ko ba muy ci su waaji surux nii keroog toog naa moom lu ëpp loolu luñu toog fii motunul booba jataay bu toll nii mu doon xalifa général bu lu mu rek yàlla dafa maa dimbali ci loolu ba li ma leen di wax nii yàlla nañu gudd fan ndax ko guddul fan moom sa yoon nekkul ci dara waaye lii ñu ko gis bay yeew nag yu toll ne ak di ci fare bu ne toq ci bëti donga yëpp da nga gis fii ku ñëw ci cant gi bu ñëwee au lieu que ñuy dajaloo fee di taalim bana déedéet da ngay dikk jël def nii doo ko gis ci cant yi boo demee ci réew yi tuwal yi berne yi da ngay dikk dem tibb fee yaay tibbal sa bopp dem kii ji mais dañuy dem ndawal gi dañ ko war a jóor fii yow kër gi yow kër sàngam yaay dikk rek tibbu dem ca pomme de terre ba tibb dem sa kër toggi xool la nga bëgg nga togg ko mais day ànd ak xaalis ndax yërmande yàlla ëpp na loolu xéewal yi ëpp na loolu ñàkk dina xam rek di ko dajale di naan sama doom ak fee di jënd comme li Njaga wax jënd naa fële place ma moom garage bële yooyu day dem ba day xewi ndax ku am sëñ Tuubaa loolu day woyof ci yow lii muy rëy ci yow mooy sant yàlla ndax lii mooy dara sant gi li muy jur moom rek ko mën a jur ndax fii mu ne nii waxoon naa leen ko fi loolu alxuraan moo ko misaal lëggéeyal gaay yàlla moo ko misaal wali yi doon magasin suñu borom moo koy misaal mooy cant gii dëkk bi nu koy santeeg réew mi ak ku ci kontaan te rafetlu ko sa maam yëla jiitu woon donte ay buur lañu woon daan song alali jàmbur di ko jël di lekk mu waayal lu leen neex li def cant gi bu ñëwee dañu koy yëg ba ñoom fa nu nekkoon ci safara dañ leen fay jëlee doxal leen yóbbu leen ci àjjana ndax lan am ngeen ëpp sët buy sant Serigne Touba day rogalaat ci ñoom ba nu goreel leen ca safara yóbbu leen àjjana ni nga xamee ni ñoom ñii koy def nii tey waroon nañu koo dajale di dencal seen doom ay magasin pour ñu doon ko waaye ñu koy taal seeni doom yi bu ñu ñëwee ak seeni sët ñooy baaxal ñi doon def ci ay magasin ak i banque du gone yi seen doom yi bu ñu màggee yàlla dana leen wërsëgal moo ëpp fuuf ñi nga xam ni dañ doon jël seen ay sec di def ci magasin ci banque yeeg yooyu pour di wàcce seenu njaboot parce que liggéeyal yàlla moo mel noonu yàlla boo ko dee liggéeyal ci muy tamuy góor yàlla gu dëggu sa maam yëla jiitu woon ak ñii nga tollool ak sa doomi sët yi waaj a ñëw yëpp ci barkeelu kon nanu nangu dogalu yàlla ni lii yàllaa ko fi indi du ay xalaat du ay réunion ki yooyu du fi yàlla cëppeel la ñun ñëpp ñu rafetlu ko bokk ci ànd ci jëf ak wax ak xalaat te xam ne xéewal yi bu dikkee mënuñu koo jeexal te mënuñu koo séddoo kon li ci des rek mooy ñun ñëpp ñu absate ko kontaan bu demetee ba ñëw ku am sa ganaar indi ku am sa suukar ku am sa pot meew indi lu waaye am indi heure bu fay jotee dañ lay fay yërmande sëñ Saliou moo toll noonu loolu rek laa ni woon naa ko ci leeral gannaaw bi nu ko lalal ni alxuraan dégg nga leen fi jàng ci ay kaamil xasida yi ngoon mbooloo mi dajaloo xamante yaat yooyu yëpp lu ñuy fay la waaye lii daal nanu xam ne doonu lu ñuy këlkin naan ay xalaat laa ki yooyu déedéet yàlla mooy xool fu ko neex rek mu def fa yërmandeem def fa ngëneelam fii la ko yàlla def nun ñëpp nu nangu ko
lii nag bokk na ci rafetlu ko toog dañu toog fii jàng xasida jàng alxuraan ji ba mu xët bu ko ñaanal ko sëñ Saliou bu nu ko ñaanalee day ma ngi mel na nga jëloon aw xeer rek ni ko tëmbax paan ko fees tës tës tooye yow lay tooyalaat rek mooy julli ci yonent bi gaa yi yàlla yi boo leen dee ñaanal wala nga julli ci yonent bi day ñëwaat ci yow seeni ndab fees na ba pare waaye boo nee ko ca baaw fees ga ndab la baawoon ci lay baawaane ñëwaat ci yéen ñun ñëpp ñu jariñu ci kon nañ ci gën a góorgóorlu te jàpp ci te xam ne kenn du noppalu boo sonnulee ci lii sonn ca lee am na koo xam ne bu ñëwlee ci cant gi andi ko jiwaat bu ëllëgee bu ñu tuddee kenn ab course mu solu dem yaa bu ñu tuddee làmb mu dem moom kenn du noppal boo ñëwulee fii dem feneen boo fariwulee fii dem fare fanaan kon yàlla nañu yàlla boole ci ñii ci kuréel gi nga xam ne dañuy jàpp ci cant gi ba fu mu àgg rek ñu xam ne ñun ñu ko doon fondement ci loonu bokk yàlla nañu yàlla defal dégg topp ci jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam maa ngi jégalu bu baax a baax nag xam naa dama ni woon naa leeral loolu rek waaye xate na it xam naa ne ni ma ko bëggoon a leeral sax lot naa ci waaye daal yërmande yàlla la yoo xam ni comme noonu nu ko waxee awliya wala yi kon borom xam-xam war nañu ko gën a leeral awliya yi borom xam-xam yi ñoo leen mën a gën a leeral ni ñuy jariñoo ci ñoom ba nu xam ne lii ci xeeti magasin yërmande suñu borom li nga xam ne ñun ñëpp mën nañ cee jariñu askan ak xeet ak dëkk ñëpp mën nañ cee jariñu jaay rasulullah wa salaamun ala man tabi'a سجدت قائد فندين مقل محمد رسول الله لنوره سجدت أملاك yeesal suñu ngërëm itam ci suñu kilifa muy Alaaji Atma Der lépp moom la ndax lii suñ jugo demee ba di ko man ba di ko sant gannaaw ba yàlla wiyee kilifa ma ngi taxaw ci barke kilifa fa yàlla suñu borom dogal mu man lii ak rakam ak xaritam ak dëkkandoo kon loolu ñu ngi ciy bëgg bu baax di ñaan suñu borom li nga xam ne moo mën a jëmale kanam mbir mu jëmale kanam mu jëm kanam yàlla suñu borom jëmale kanam mbir mi ak mboole mbiri jullit yu baax yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi nag naroon naa gudd waaye xamaa dañ koy tënk rek ndax comme que yàlla suñu borom dafa dogal ne maanaam ñu bari dañ ko xaw a bëgg kàddu kon dañuy kat li nga xam daal gis nañ ko rafet nañ ko lool ci taxawaayu njugo ak rakam ak waa dëkk waaw ci magi njugo itam Moussa Dier moom itam taxawaayam rafet na trop ndax cant gi mën naa ne ni njugo dañ ko tuddee waaye moom Moussa ak rakam ak Alaaji Mbokoja Seck ak Saliou Seck ak ñoom Mbacke Seck ak xale yi dëkk Mbuur yëpp ñoom ñëpp ñoo ko bokk ak xale yi ci dëkk ñoo ko seddoo ndax ku ne xam na ni bii coona ak li ci nekk lépp xam nga ni kenn mënu dëgg la dëgg kenn su ko defee maanaam da koo ànd ak ay mbokkam ànd ko ak ay nawleem ànd ko ak ay dëkk moo tax mu woyof di sant itam ku ñuy wax Alaaji Cheikh Bara Gueye ndax Alaaji Cheikh Bara Gueye cant gi moom itam njugo ci kiw ñu boppam day nee na Cheikh Bara macha allahu goro bu baax la mag bu baax la Cheikh Bara Gueye ñu ngi koy sant di ko gërëm man nga njeer mii di wax ak yéen de maa ngi sant Cheikh Bara di ko gërëm di sant Alaaji ma ko ja sekk di ko gërëm ak mboolem ñu àndal ñëpp ak Moussa itam sama rakk ju baax kon daal sëñ Gueye mbir mi mbirum yàlla mbirum rasulullah mbirum sëñ Saliou la ndax moom lañ ko jagle te sëñ Saliou kat yaakaar naa ni gone yi nga xam ne yoo judd gannaawam sax xër nañ ci moom bëgg nañ sopp nañ ndax ci nit yàlla yi ci la bokk kon sëñ Saliou képp koo xam ne maanaam yaa ngi koy màggal di ko sant yaa ngi màggal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi màggal saaba yi yaa ngi màggal boole nit ku baax ndax ci biir nit ñu baax ñi ca la bokk nekk ku baax ku sell ku set ku ñëpp di sagoo muy tijaan muy murit muy xaadir muy laayeen kon sëñ Saliou moom ku yëkkati cant di ko cant rek maanaam askanu adduna yëpp ñoom nga ko def kon njugo li mu def du moom dong moo ko moom adduna la ko bokkal da koo jiite waaye adduna la ko bokkal waaw te cant gi nag yàlla na yàgg te sax yokku am ba ñëpp yëg ko ci yokku googu nag lañ bëggoon a tàbbi ndax day mal ne ndorteel li fekke woon ko saa borom dogal tey ji tamit ñu ñëwaat ci bis bi nan nga ko mën a comparer ndax li ñuy wax naan ak sant moom ku sant yokk
ngir loolu ndax ràññee nañu ko ci bis bi par rapport ak at yi génn. waa loolu day sëñ Gueye man mi am naa ci laaj ndax mbir ba mu koy door ci biir ëttu kër gi la ko doon def daray benn nag ak tuuti mu dem ba yàgg yokku am ñu génne ko ci kër gi yóbbu ko ca daara ji daray ay yaari nag ba yàgg xajatul ci daara ji xajatul ci anoori kër gi ñu génnee ko yóbbu ko ca pénc ma ca jumaa ji ci buntu jumaa ji nga xam ne maanaam public bu mag bayal bu mag bu yaatu la ñuy rey ay yenti yëg yoo nga xamante si wu ci nekk wu ne boo ko xoolee bëggul 1 million ak i xar ak i ganaar ak beer beñe bi kafe gi moom daal lépp loo xamante ni si maanaam lu jëm ci xéewal la rek moom lépp dañ ko fi wàcc dañuy xéewlu ba bàyyi ko fi kon yokkute moom dafa am bu baax ki doon ki sos cant gi itam de muy njuga deer kookot moom itam xam na ne yokk am na ci moom bu wér ndax lépp loo xam ne maam da nga koo dooree mu nekk lu sew mu dem ba yàgg mu nekk lu rëy nit ñëpp bëgg di ci jàpp kon yokk am na sëñ Saliou ku yëkkati ay mbiram du dellu gannaaw sëñ Saliou ay mbiram yëpp kanam la jëm ndax wax dëgg yàlla maamam Serigne Touba xam nga ne lu ne Touba bi jéem na ko ci ma waaye mënalu ko dara bu mujj mu delloo si ko ci ay mbiri bokkam kon cant googee sëñ Touba di sant yàlla ni nañ ma ko cantale ñu ko moom itam jël cant googee def ko doomi sëñ Touba muy sëñ Saliou Mbacké kon ku ne xam ne loolu moom amul tànk kanam la yem cant moom dafa am ak yokku ak yëg ba nun ñii nga xamante ni si sax ñu ngi ci biir kër gi sax dañoo yëg ak yokku ci suñu biir ci barkeb cant waaw. yan kàddu moom ngay jeexale ak kàddu yoo xam ne xëy na boo ko waxee day mal ne waajur wi moom moo wax yooyu rek. waaw ndax kàddu yi lii bu ci waajuram d'accordul woon am boo gisee waajuram laxasoog murit yi ci diggante sëñ Abdou Lahat sëñ Sidi ba sëñ Saliou mii moo tax njugal lii muy def lii mu def ndax lépp góor gi moo ko fondé ba li am kon ci ay tànki góor gi la taxaw ci mbaggi góor gi la taxaw ba lii yàlla sunu borom dogal mu man ko di ko def ci barke waajuram barke sëñ Saliou kon sunu góor gi moom dama koy ñaanal yàlla rek sunu borom yàggal ko fi yokk ay fanam amiin amiin yokk martabaam yokkal ko suturaam ndax am na sutura sax sunu waajur góor gi Alaaji Jaar Madeer suturaam da koo judduwaale te incha allahu yàlla na yeex moom lay deewaale yàllaa ko defal sutura bëgg mel na moom taxut a mel na moom bañ ko téewul mu mel ni mu nar a mel kon nag yàlla sunu borom fayal na ko fekkal nu aw fanam bàyyi koo xelam bàyyi koog léppam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi daal la ñuy tàggoo di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq di ñaan yàlla sunu borom fekk la waat na ko ay déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa antum kullu xaamin wa antum bi xayri barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yàlla dafa dogal borom kenn ci doomu aadama da war a guddi ne ñëpp koy wax dëgg yàlla kii askan wi dafa yaakaar naa dëgg la taxawaay ak nag taxawaay ak joxe yëpp kër yi kenn mën la koo wax daal xam naa lool taxawaay baax a baax waaw muy mal ne daaw fi la ñu nekkoon ci waañ bi ren ji tamit yàlla suñu borom dogal ñu bokkaat fi nekk ndax gis nga ci ak yokkute. yàlla dogal na ab ñëw rek day gën a dàq gën a neex ber day gën a yaatu kër gi day gën a am doole ci côté yëpp nag parce que ku xool nag yi daaw jéeg yàgg nag daaw yàgg nag ren xam ne ko daa baax a baax jagal ci daal ci saalu bi daal xam naa ne bëri na ci mbax dëgg yàlla kon lan ngay wax ñi nga xamee ne xëy na dañuy dégg bis bi rek amaana ñëw nañ fi waaye am na ñoo xam ne xëy na mosuñu fee ñëw yan kaddu moom ngay soññee rek kaddu yoo xam ne kaddu séeréer lay doon ak kaddu yoo xam ne kaddu ñaax lay doon. xam naa ni daanaka
ma xam nga yu bare bare ci nga def jaxasoo ak yàgg ak suñu dama ko jaxasoo ak nit ñi nag daanaka dama ko bëgg a xam ni moom toll naa ci noo xam ne dama dem gëpp ci moom maa ngi ci woo ñëpp ndax ñu de borom sañun Sénégal waxuma la réew mi commune mais Sénégal benn dëgg la daal ñu ñëw sa def ko lu ñëw rek ñu ngi lay doon ñaan baax da te bëtëb incha allah ak yokkute sax suuf te bëggoon nañu lu waay jàpp rek incha allah ci nga di ko jeex sax suuf lay wala mal ne sa xarit la de lépp la wax dëgg yàlla maa ko yar ci da ko mag dox ma cër boo xam ne réew mépp xam nañ ko ak waa Ndiop Fall dëgg la dëgg yàlla may tam nag dégg naa ko ba ci ko xam dégg naa ko jaxati daa tolloo moom ko doon yàlla koo yaa ne ko ko yaa ko ko am sarak wax dëgg yàlla may ko mu ñaarele ko maanaam nag ñu ko tuddee kenn ko fay tam dëgg ñu la ko fay kon yow yaay bis bi foo gisee mu jënd rek sama kenn dem na ay dox soxla day doxi ñu ndeysaan jërëjëf dëgg yàlla ku ko xam ku ne ci gàttal ko xam demi boole ñëpp nekk loolu ñëpp yéene ko jàpp yokk ko yëg ak jërëjëf jërëjëf lépp lu ñaan yàlla na yegg ca ñoom te xasaayat bu ñu fi def yàlla nañu ko séddoo ñun doomi aadama yëpp yu fi ne yàlla def ko ndox sotti ko ci sunu kaw muy jàmm ak salaam borom cant gi mu yàgg koo def ñu koy wax alaaji ñu ga deer mu am yëg ci sëñ Saliou boo ko tuddee sax day daanu moom fu ñu ne sëñ Saliou rek jaaxaan na ndax kontaan ci moom ndax yàlla dafa def mu yegg ba ca moom dugg ci biir mu bëmm mu jàng fa ba mokk ba am naataange ci moom man mii wax ak yow feebar naa dem mu bëgg sama bopp boo ko jógee léegi maa ngi sant yàlla dolli ci yonent bi ndax yaakaar naa ne ku mu ñaanal boo ko gëmee ñaan nga dina ñëw ci yow fa mu nekk nag la mu fay ñaanal doomi aadama yi yal nañ ci jiitu yàlla buñ ci gën a ëppale ci saat bii ñuy def yal na nekk njëriñ ci ñun ci dëkk bépp ak beneen dëkk yi nu wër ci kartanu yàlla ak ndimbalal Mohamed kontaan gi ñuy def di ka kontaan ngir cant gi ngir alaaji Njuga Deer ak papaam alaaji Yaatma Deer yal na ko yàlla yokk amiin amiin lépp lu mu ci ñàkk yàlla mi fule te ku mu fël nga ful yal na ko yàlla ful ba bu nega ni déwénee yàlla bu yëg ni da cee ñàkkoon benn dërëm na yokku ba yëg doomi aadama yi fi ne ci waañ wi nga xam ne fi la ñuy yendu fanaan bu nega ni subaa fi la ñuy yendu yaat ba ay 5 heures yal na leen yàlla defal jàmm amiin amiin ku fi andi ak jaaxle yal na ko yàlla teg ku fi andi feebar yal na yàlla dindi sa feebar yal na yàlla dindi sa feebar ndax am nañu yëg te doo dégg ni toog nanu te xisaayit bi dafa commencé te lépp lu ci waay man ci lu baax yaa nga ca booleeg saw ñaq kon nag yal nañu yàlla boole jàmm defal nu xéewal defal nu sutura gannaaw gi nuy sant sama doom ji ñuy wax Fatim Diouf man maa jëwri nu waañ wi nekk muri sadix boo ma juddoo ba tey naat ci kontaan ci yàlla jàppale ma ci lu ma ci bëgg baa ma jàq mbaa ma tiit su ma leen tuddee loola saafaraw ma di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla taxawaayam yàgg ci sunu kanam mu yàgg a ànd ak ay moroomam ak i nawleem yow mii fi ñëwoon daaw nag ñëwaat fi ren yal na la fi yàlla yàgg a andi musal la ci cat ak ayu machine ak la mi ñu doomu aadama njaay yàlla nanu commencé bisimilahi rahmaani rahim yi wàcce alhamdulilahi rabbil alamin yàlla bu fi kenn lakk yàlla bu fi kenn sex lu dul rees yàlla bu fi kenn fot yàlla bu fi kenn soosoo ak sa morom lépp yàlla nay lu jub asalaamaaleykum wa rahmatulahi wallaay mboolem tu tànk bu fi juddu xam nga sëñ Saliou te yàlla ak njugaa tax tudde na ko doom muy sama xarit mu teg ci yaayam Fat Jaxate ma nga nee xam nga moom kon xër na ci sëñ Saliou ah day fekk booba sëñ Abdoulaye la jëkk a génnee yal na leen yàlla jubal ba ñu mel na seeni baay te ñun ñëpp nu fekke ko jërëjëf sunna si yeneen bi jooy l'islam jiraat ba far di la malaaka yaa ngay war di jooy
juróom yaar a ngi jooy te samaaw yëpp a ngi jooy ngir xamaguñu fu waaja dox sëriñ Gédé yaa baax sëriñ Gédé yaa baax tay def le nuru magal borom alxuraan weeri fukk ak yaar a ngi jooy bisi juróom yaar a ngi jooy ciri juróom yaar a ngi jooy baalum ba bi la sax juróomi julli yaa ngi jooy woy wuta anta yaa ngi jooy jant bi ak weer wi di jooy saa yëpp yëpp bàyyi ma yëpp a ngi gorom ñax mi saxan sax ni nga doon caq yaa ni nga garab yaa na xob yi lax tadabbara fi asar balwara khudhu khata liluwami wa huwa alladhi man adbara amwama tadabbara في عسار بالورى أدوكتا للومي وهو الذي من أدبر النوما تدبر في عسار بالورى أدوكتا للومي وهو الذي من ثبت في ولا يلتفتا سامن يكن فتى إن سقار الأكرم هو الذي من اكتوى بيتوى ما خد كوى ولا يلاقي كل فاق سوي الأذى أحمد ربي على كتابي الذي يعلم كل كتاب نزل كالكليم سمسرين أذكر ربي العظيم على كتابي الحكيم وفزه بهلام تفهم مساة لفظي سمسرين كتاب ربي الكتاب بنفس ذلك الكتاب به وسمت من هتاب وجالبات السقم هو خليل وحبيب لي مخنيا لي عن تبي نابو سنت يالله سبحانه وتعالى سنت رسول الله صلى الله عليه وسلم سنت با خادم المصطفى sant maam Seere Fall Lambaab la di sant sëñ Mountakha Mbacké Bassirou di ñaanal ñëpp ñu dëkk njam ak ñu ñëw ci njam ci programme bu Baye Djigo DER di def cant sëñ Saliou cant gi nag chaque année ñu tam xaritee ba ca suba ga la koy def annuel bu mag waaw daanaka fu ma leen waxee añ bi
def nañ 18 mbanay ceeb fu toll nii ñëpp añ nañ ba ceeb bi des xéewal yi yaatu na café yaa ngi fi boisson yaa ngi fi lépp ngi fi te reer bi mi ngi ñëw te reer bi yaakaar naa ne 26 mbana moo war a teguwaat kon ñun dañuy doog a pare añ waaye pareeguñ ndax ñu ngi soggaat reer bi nii te sa waay ndongob Seex Saaliwu Mbàkke la moom lu mu am seen Saaliwu ko gën te ñun ñii di ay Baay Faal fu mu ñu woo ñu wuyu ko ndax ñoo bokk lu ñu bëgg comme ñoo bokk lu ñu bëgg rek dañ koy ànd liggéey bu seet bu mucc ayib te ku fi ñëw dégg nga nit ñi ci bu nañ ba doyal xéewal yi mat na te reer yaa ngi ñëw di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di sant nag Njuga ndax bu ko neexoon du ma woo te xam naa ni Baye Góor nag moom laa gën a sant ndax moo fa jaar waaye nag ñu sant la yow Baye Njuga ndax xam nga ni ñun ñoo bokk maam Seere Fall bokk maam Saliou bokk Sëñ Muntaxa ndax moo ñu jaboote ñu lépp te duñ def luñ ñuy xeebe te yow sax xam nga ci dara ndax foo jëm ñoo koy ànd kon nag ñu ngi siyaar ñëpp di sant ñëpp di wax yàlla ñu ko gën di fekke ñuy gën a yokk gën a saawaat ba barke maam Seere Fall